kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay. tey ñu ñëw fekk si la sa kër KSTV topp la ci say jëfin ci say liggéey ñu bëggoon a xam exact kan mooy sëñ Khadim Thioune mu présenté ñu boppam. waaw sëñ Khadim Thioune taalibe la sëñ Khadim Thioune jaboot la sëñ Khadim Thioune doom la wayjur la nijaay la papa la sëñ Khadim Thioune ku bëgg a baax la sëñ Khadim Thioune kuy gëstu ñu baax la sëñ Khadim Thioune kuy gëstu lu baax la sëñ Khadim Thioune taalibe bépp Serigne Touba Serigne Fallou la mooy sëñ Khadim Thioune. macha allah loolu présentation boobu am na solo sëñ Khadim Thioune ci liggéeyam tey ñu bëri ñu ngi am na ñoo xam ne ñu ngi laaj lan mooy liggéeyu sëñ Khadim Thioune. waaw xam nga yàlla dama nattoo may seet di faj am ci ñoo xamante ni yàlla dogal na li may seet ak ñoom ak li may faj ak ni may faje ak ni may seete jaaxal na leen waaye man la gën a jaaxal ndax suñu borom dafa yéeme day fekk fa dara nekkul mu def fa dara yenn saa yi nit dina am feebar ñëw may def live ni leen nañ ma ko indil en direct mu ñëw ma faj mu faju yenn saa yi ma seetal nit ba mu yaakaar dama dëkk këram yenn saa yi ma wax nit lu tax mu tiit yenn saa yi nit ñëw feebar en distance ci téléphone man ko defal nangam wutal ndox defal nangam mais li ma koy wutloo ak li ma koy defloo lépp du martaba ak daraje sëñ Xaadim mayug yàlla mayug yàlla. maanaam seet gi doon la wala loo xamante ne da nga ko uti ji wala lan la. déedéet du doon du jàngi ay bitim réew du jàng ay daara amuma benn maam buñ daan ràng ciy seet. dafa ñëw ni naturel. dafa ñëw naturel ba pare gis nga lu naturel ci nit ki lu mu la ci wax day naturel gi nga li naturel bokkut ak li nit ki xëccal boppam ak li nit ki taamul boppam ak li nit ki ñoddil boppam loolu du naturelul day sonal nit ki sonal ñi muy jëflanteel mais li tax du ma la seetalee ngan ma wax nga dëgg ma wax la dara nga ni ma wax nga dëgg nga feebar ma faj la nga tane lu naturel la mais du lu ma jàng du lu nekk ci bopp bi du lu ma donn. waaw parce que boo gisee li tax loolu. waaw tey seetkat yu bari dañuy ñëw ñii dañ koy doon ñii dañ koy jàng ji waaye est-ce que yomb na ngay seet te jàngoo ko donnoo ko mu ñëw ci yow naturel. waaw xam nga daf ci am loo xamante ni mooy li ma la wax ci commencement bi yàlla mooy maye di nga bëgg dara te doo ko am nga bëgg a def dara doo ko man nga bëgg a jëf dara doo xam noo koy jëfee yàlla mooy maye mayuk yàlla ak mayuk nit bokkul xam-xam du doon bi ma am nit a ko def ci man du ma ci defee naka su dul noonu nit dindi ko mais man bir na ma bir yàlla ni lu nekk ci man suñu boroom a ko def ci man. ci lan ngay seetee ndox kurus petaaw ci lan la sëñ Khadim di seetee. loolooy problème bi nag tey fii ma toog nii di seet caméra laa jàkkaarloon tey du fekkente ne ay nit toogoon nañ fii ñu toog dama leen di seetal te duma tiim dara. maanaam doo seetoo ci ndox. seetuma ci ndox seetuma ci petaaw seetuma ci suuf seetuma ci ay garab seetuma ci ay reen seetuma ci dara waxtu woo ma fekkee ci mbedd wala nga woo ma ci sama oto doo seetloo ma seetal la naturel. xanaa da nga am ay jinne. xam nga nit du tiitaroo ay jinne jinne yi tiitaroo nit ndax wala xadd karam naa bànni aadam ñun la ko yàlla wax man nga xaritoo jinne doo ko fésal man nga am jinne bul ko fésal bul ko damoo bul ko tiitaroo ñoom dañuy gedd gis seen bopp doo amee nit ku baax waaju baax doo bëgg mu si da nga koy denc. kon sëñ Khadim ci déggin mën nañ jàpp ne sëñ Khadim dafa yor ay jinne ba sax ñu ngi daaxantale naan sëñ Khadim borom jinne.
tey seet yombul. tey nga ne yor nga ay jinne si buñ ko déggee niñ ko mën a waxee. parce que tey ñu bëri dañuy seet waaye parfois pour ñu wax mu am dafa jafe te dañ koo jàng. waaw sama ak yow mi nga xamante ni jàngoo ko te loo wax mu am kon jinne yi la wala. moo tax man la jinne yi maa leen ëpp martaba maa leen ëpp daraja duma leen tiitaroo ami jinne ak xaritoo ki jinne bokkul xam nga mën nga am gétt xar yi mën nga moom gétt nag yi ngundu ginaar yi mën nga leen moom mais coggalu jinne yi mënoo ko moom géttu jinne yi moomoo ko mais man nga cee am koo xamante ni da nga koy xam nga xaritoog moom tey doo indi woon sëriñ bu am xam-xam te xamee jinne nee ko jinne yi nga xam te dëkk ak ñoom ci ndakaaru fu ñu dëkk pour mu xam leen du yomb. mais est-ce que sëñ Xaadim buñ ko laajoon dooma ko laajoon dama naan la du fekkente ne dem nga hôpital la Dantec ca morgue ba ca boo camp militaire ba am na noo xamante ne doo fa tafee nga def fa signe doo fa taxawee benn 1 heure de temps dajjun fekk la fa wala najjun te dañuy nuyoonte ak yow saafoxante ak yow duggaat ci biir ndox mi ca ginnaaw hôpital ba ca morgue ba nga dem ginnaaw méridien tappaa nga fa najjaa nga fa te kenn koo ca fekk jox ko wàccuwaayam mu tatagal la sarkal la duggaat ci biir ndox mi nga dem buntu Mariama Niass autoroute bi fekk fa koo xamante ne ndey ak doom la ak baay yor fa seenug njaboot yàgg fa lool mais doo leen tiitaroo wala nga leen di xeexe say wëllëre la ñuy doon nga xam leen xam palaas yi ñu dëkke xam fi ñu nekke ñu bëgg a mer nga waxtaan ak ñoom négocier ak ñoom la ngay def doo ko laaj gouvernement doo ko laaj ay autorité jox leen ma rayi nag ak jox leen ma tuuri deret ak jox leen ma def nangam sa njaboot a ngi Sénégal sa njaboot a ngi fi mais la ngay def pour naxtaan leen neexal leen njabootu jàmbur ca la sa njaboot ca la xam nga ko man nga ko xam nga leen def ko te yàlla tax bul ko tiitara def ko te yàlla tax DJ dafa mel ni loolu yàlla ko déggal sa bopp kon daal bu ñu xoolaatee ba ci biir Ndakaaru ñeenti jinne yooyu la am bari na lu ñu amee ni ministre yi baree député yi bare ni noonu la jinne yi baree ñeneen milliers ya ñu ne ak yeneen sëriñ ñi leen xam man ñi ma ci xam foofu laa leen xame am na ñeneen ñu fi nekk ak fu ñu nekk ak fañ fa nekke ñooñee am na ñeneen ñu ñu xaritool xam nga ministre bi nekk Louga ki dëkk Louga mën a xaritoog moom député bi nekk sa gox Géejawaay yow mi dëkk ci Géejawaay ci ASC bi yaa mën a xaritoog moom. léegi est-ce que sëñ Xaadim day faj maanaam ki nekk bitim réew nekk fii. waaw nekk bitim réew yow nga ne fii ndax dalay woo nga seetal. waaw xam nga mooy li ma la wax sànq doo nekkee bitim réew wala foo mënti nekk kenn daal laa mënuma ko seetal ku nekk ci biir bàmmeel am naa kersa wax ci yow. waaye buñ ko toppoon sax nga wax ci moom ah sama cameraman da xanaa tey mu tiit moom tey moom tiit na baatu buñ ko toppoon nga wax ci moom. xam nga dan ni fa ngay waxe ndax nit dina fa déggee te nit du maye wala day maye nangu mais yàllaay maye te lu yàlla mënta may nit amul. mais est-ce que sëñ Xaadim seet bii ngay seet est-ce que bari woo ci ay gàllankoor par rapport ak ñi nga xamante ne tey say mbokk lañ ci wàllum lii nga xamante ne ñu ngi ciy dox ci zulmaniya wala ñi ciy dox ci beneen anam bu bokkute tey li nga xamante ne moom la sëñ Xaadim di doxee. xam nga doo am ay problème an kay du ma wàlliyu du ma xut bu samaan te du ma nujja baawu te du ma tëx jël te sore naag alifina doomu aadama laa jigéen day jógee ci àll ba ñëw am leneen lu ko indi am leneen lu muy dox am leneen lu muy jëf am leneen lu ko indi du fexe ba juum loola wala mu jàdd loola doo génnee ci ñi la soppoon te bëgg la ca la mën a dem yàq la. waaw parce que ci loolu la ñuy dikk. gis nañ jamono yee ci ginnaaw. mu mel ni da nga ci xawoon na am tuuti problème par rapport ak tey TikTok bi liñ ci doon gis am na sax bu doon wax naan sëñ Xaadim seetam baaxul ak ki doon xew lan moo nekkoon problème. xam nga daf ci am loo xamante nit doo amee xel
na nga ko bàyyi xel en tant que boromum xel te ko amum xel jug bëgg a yàq sam xel di dox ci sam xel doo ameem xel neel tekk te ànd ak moom ci sam xel te bàyyi kookum xelam. xam nga nit dina defar adduna sépp yaakaar ni day yàq fekk na yàqunul dafay defar as gor du ñu ko tuumaalee wala as gor du ñu ko yàqee sansam la. xam nga la mooy sansam la ñu ko tuumaal du dee dëgg la na jàpp ni ñëpp xam nañ ko mu bàyyi ko du dul dëgg la na jàpp ni ay noonam jug nañ ngir bëgg koo yàqal mu teggi. est-ce que loolu nag ci biir loolu sëñ bi. waaw est-ce que loolu amul woon wàññiteef bu mu def ci par rapport ak ñi nga xamante ne dañoo bëggoon sëñ Xaadim ci liggéeyam. waaw est-ce que bi loolu jibee rek amul lu mu jot a wàññi ci yow ba nga sentir. waaw dañuy faral di wax ni mbott doo ko dóoree bant bale mën naa bañ a nàcc waaye day yëg cafka ba ndax dégg nga ma mbott nga dóor ko bant bale mën na caa bañ a nàcc mais mën naa yëg mettitu dóor ga mais daf ca am loo xamante ne du fekkente ne li ngay yëngu ak li ngay def ak ni nga koy defee ak fi nga koy defee dëgg la ci yow te muy dëgg fa nga teg sa tànk doo ko teggiwul ña la fa daan fekk dinañ la fa fekk ba léegi ndax fa ndox daan taa saa yoo fa demee fekk fa tepp ñëpp mënuñu laa bëgg te ñëpp mënuñu laa bañ te li nga xamante ne mooy sa wërsëg ci nit saa yu nit jugee ngir bëgg a ànd ak nit def coalition ngir bëgg laa yàqal ci biiri nit te yàlla am lu mu dénk nit ngir nga war koo jariñoo en tant que nit waxi nit mun ko yàq ndax dégg nga ma tey du fekkente ne yàlla daa dogal ñëpp am ku taxaw ni sëñ Xaadim baaxul la muy def baaxul fa mu ko defee baaxul na mu ko defee baaxul am na ku taxaw koo xamante ne am na lu ma jot a séq ak moom teraanga est-ce que xam nga ni teraanga ji nga séq ak benn gor mën naa dem ba fay téeméeri jaam waaw teraanga ji nga séqal ak benn gor mu jàpp ko ngir bëgg laa fay jëfi gor mën naa gàccal téeméeri pexey jaam te doomu aadama nag loo mën di yëngu mën nga caa wóllërantee ki nit waaye bul jël sa yaakaar gépp wékku ko ci nit ndax li nit mën a tase sa yaakaar yàlla mi leen sàkk yaag nit du ni tase yaakaar waaye daal li ma la mën a waxal mooy tuuma day defar asgor de man de li fi xewoon wax man li ma jaaxal yow li fi xewoon naqari na la naqari ma Samba naqari ma Demba waa man li fi xewoon am na fi ay jaar-jaar yu fi laa ci gis. waaw xam nga dëkk dañuy wax ne. waaw parfois tuuma weddi tuuma du ragal. waaw setal sa der la. waaw waaye dañoo gis depuis boobu léegi. waaw gisuñu benn sëñ Xaadim def benn sortie. waaw buy firndeel que ne kii li muy wax. waaw li am. waaw te diamétralement est-ce que tamit toogaay boobu nga toog noonu defoo ci benn weddite. est-ce que du am lu mu def tamit. celli mag duy nelawam. jaan du lemee du lemoo ci keppar gu sedd doo dee ndaw te bëgg a gudd fan bul ko ruux ak bant sama maam nee na ma fa yow a yegg du man yeggu fa ka jukk yorub microom taxaw wax ak Sénégal gépp yàq la doo bëggee taxawaat ak Sénégal gépp defar sa bopp da ngay soof cellu tontu la. maanaam ci biir cellu boobu moo war day yokkute bi am. suñu borom nee na inna laaha maa sabirin ànd naa ko way muñ yi ba mu amee ñii nee nañ ma defal lii ñii ni ma defal lii man it ma mënoon a def lii waaye damaa jël la nga xamante ni moom la ma waroon a jox moom ci gëdd akub cër mu xañ ma ko man ma defar ko ba mu jekk jox ko ko. sëñ Xaadim da ngay seet di faj. waaw. mën nañoo xam yan feebar nga war a mën a faj ngay faj. man daal leen laa mënta faj mooy feebar boo xamante ni leer na ma leer yàlla ni wala leer na suñ borom ni da ngay faatu. waaw parce que boo gisee li tax question bi ñëw ñu bëri dañuy naan dañuy faj. waaw. te damay faj lii mais boo demee ba ci biir boo jëflante ak ñoom da ngay xam ne lii ñuy wax ne dañ koy faj nekkul si ñoom léegi ñu bëggoon a xam rek exact yan faj yoo xamante ne ni te yan feebar ñoo gën a taxaw ci kanamu sëñ Xaadim boo xam ne bu ñëwee du ci sax laam-laam da koy faj. xam nga ban faj nga mënta faj faj booy faj nit ki te àndoo ca ak ngor doo ca àndut ak moom ngor la ngay faj du faju te ka ngay faj du faju mais nit du ne salaamaaleykum feebar
la mu feebar naqari la metti la mu mel ni yow la dal nga jël sa déem ak sa daqaar def ko ci te laajoo ko dërëm yàlla ñàkkul kersa dina la rus ko ba la nga koy defal dina sotti ba mu faji jox mais feebar bi gën a naqaree faj mooy ki wopp te jaaxle ñëw fi yow nga laaj ko fanweeri junni ak ñeent fukki junni la nga cay def yàlla da lay jëppi ka feebar ndax lan yéen ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sa intérêt bopp nga topp. kon ci biir wax ji sëñ Xaadim du fayee. déedéet doo ñëwee la ñuy séq maag yow ak la ngay wut dama la koy wut jox dama naan la wutal nangam ak nangam bul ma fay xam nga nag bul ma fay jooju doo ko waxee ku gàtt xel day kontaan naan ay waay alhamdulilah ay waay sëñ Xaadim mee gore xam nga lu ma taamu ca yow yow munoo maa fay mais ki la sàkk maa may fay dama lay bu ma sama diggante ak moom ba pare ku fi ñëw di feebar dama leen koy wax dafa am feebar boo xam te ne lii da nga ko war a naan am loo xam te ne lii da nga ko war a diwoo am loo xamante ne lii da nga ko war a takk am na ci yenn feebar yu tubaab lu mel ni tuberculose bu rax seytaane doo ko bëggee jàmbal di ko xoojal di ko naanal yaa ngi yàq ab xolam doo ko yëgeeg doo ko yëgul mais ku seytaane jàpp wala feebar boo xamante ne kii rab la doo ko xoolee le tànk nga koy jox dafay mel ni rab wa nga jàpp dafay waxtaan ak yow di xoolanteeg yow yi bët loo ko jox est-ce que xam nga ndoxum kese faj na malaat bu amul sungu amul dara tey du fekkente ni woon gëm-gëm am solo gëm-gëm wul gëm nit wóolu nit te yaakaar nit yaakaar yàlla mais gëm-gëm am solo est-ce que xam nga doo ñëwee ci sëñ Xaadim tey nga am benn feebar bu ñu ne ngay wiñaaroo ko def ay affaire gëm naa suñu borom wóolu sama xol bi wóolu naa ko wóolu goo xamante ne xeer yii nga gis nii ñu mëbale ko mën naa koo jël xooj ko ci ndox jox la ko nga naan da ngay jóg gëm-gëm la gëm gi ma gëm suñu borom ak sama xol damay wax ni lu jaaxal nit ba jommal ko ba mu ñëw ci man yal na ma yàlla suturaal ba sama xol jiitu ca jëmmam xol bu rafet laa yor. sëñ Xaadim xam naa ne partie seet beeg faj bi dañ koy tëj léegi waaye balaa ñu koo tëj rek da nga may wax ci li nga xamante ne moom ngay fajee sunguf téere bind wala ndombo wala lan ngay fajee. waaw kay dinaa joxe téere dinaa joxe ndomba dinaa bind dinaa joxe sunguf waaye dañuy faral di wax ni ceebu jën bi nga taaj ci kër gi nit ñi ciim ko kenn ku ci nekk jëfandiku ci ku ngeen mën a gërëm ca lëjum yaag la nekk ca ceeb ba bu leen farte gerte ndax moo meññi diwlin